ma ma maa ngi lay fay bu baax bu baax a baax alhamdulilah. Kii nii la ni ngay ba waxee. man lu man jaaxal mooy que ne nga lan moo tax Sénégal comme ñun ñu dër ñi duñ ñoo respecté. Macha allah ñoo fi nga xam ne mooy CICES ñu séera de pétition ki nga xam ne mooy le Golden Boy waaw Wally Ballago Seck ñoo fekk fi naanaan artiste comédien boo xam ne kenn dootu leen ko présenté kii Malcolm li naa nuyu naa la. waaleykum salaam maa ngi lay fay bëggees maa ngi nuyu ñi nga xamante ne si man moom sa fans la ndax dama lay suivre tout le temps et puis ku baax nga ndax da ngay jàpp gars yi di tooñ et ça fait plaisir waaye tey ci répétition Wally biñ ma gis nekkul ne Malcolm moo ñëw pour seetaan si Wally mosoo leen ma gis sax si yéen kii ci programme. mais loolu man sama question ni yoon la bul ko këf. dëgg la waaye da nga ma laaj moo tax ma bëggoon tontu ne dama ñëw ànd ak waa Walf pour jël seen micro pour interviewer Wally ci kiiwam bi ci affaire bi mu war a def ci kanam bi may ñëw nag dama ñëw avec toute la famille mais aussi dama ñëw ak koo xam ne yow sa frère la xamoon ne sa frère la muy tapax laa àndal xëy na moom dina gën a mën a dinañ gën a mën a jëflante tapax man kaay parce que bagage dama ko rus te dama ko bëgg te bëgguma ko tooñ moo tax ma bëggoon leen bàyyi yéen ñaar ngeen gën a waxtaan ngeen gën a miinante ngeen xamante parce que Sénégal da leen a soxla yéen ñaar xam ndax mos nga gis kii. laaj ko mën ngeen a waxtaan. nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax a baax alhamdulilah. kii nii la ni ngay ba waxee. man lu man jaaxal mooy que ne nga lan moo tax Sénégal comme ñun ñu dër ñi duñ ñoo respecté. doucement foo naaw ci maa ngi nii yow da nga nature naturel ma yow suñu waxtaan day jël temps nga baal ma man mënuma di vivre yow tamit ngay man vivre ma de yow yaay vivre man vivre ma de. kon yow looy def. damay kal rek mais vivre ma. kooku yaay dàggal foofu dégg nga kii Malcolm ay yàpp ma ak humilier ma weesuwul ma ñëw di la interviewer nga ma indil sama morom maanaam yow amoo sama temps loolu la siñ fee di la jëf sa taxawaay nice na trop ni nga waxee dafa yéex trop ni nga waxee dafa yéex barkal kii ni la liggéeyee ñëw kii télé bu mu nekk dinañ ma metti de
bu ma demee ba sama moom mu ma eggali man war naa xoolaat sama bopp kii ku coupé